إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم الجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحد اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحد اختاره وجماع xam ne si moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha woote ci bisu ajjuma bi ñu jàkkaarloog jëwriñ ji nga xam ne si mooy Serigne Touba Sarr jiite organisation bi ci ndawi Serigne Saliou ñu bës koy jox kàddu gi mu nuyoo ñu ànd ak moom ay questions yoo xam si dañ koy laaj ko tontu ci préparation bi nga xam ne si moom la ñuy waajale bis bi nga xam ne si ba egsi tey ci liggéey bi nga xam ne si moom la Serigne bi santaane ci jàngum xasida alquran istighfar. jërëjëf Serigne bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziare di wax ne man la Touba Sarr bokk ci cellule communication bu daayira ndawi Serigne Saliou maa ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen waa F7 TV. Serigne Touba bokk ci cellule commission de communication ndawi Serigne Saliou ngeen doon ndaw yoo xam ne si da ngeen a am audiovisuel di waajal bis bi nga xam ne si moom la Serigne Mountakha woote ci bisu xasida ngeen doon ndawi Serigne Saliou nan ngeen ko préparé. waaw jërëjëf ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax comme ni nga ko waxee rek di ndawi Serigne Saliou. ndawi Serigne Saliou moom yaakaar naa ne boo ko waxee moo yoonu murid rek ndax ndaw loo fi laaj bëggula doon ndawul kenn lu ndawul Serigne Saliou alhamdulilah nag ba fu ñu jaar rek ñu ne ndawi Serigne Saliou yaa ngoog ndax moom la ñëpp ba ko doon ñun nag sunu taxawaay ci bisu xasida bi mooy taxawaay bi ci murid yëpp am mooy taxawaay bi nga xamante ne ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg ñu taxawe ko ci ndigal li ndaxte dañ ne aw yoon mënut a ñàkk jëwrin te tàgge boo gis dañ ne am na jàppal diw kon Serigne Mountakha bu wootee tudd xasida yi tudd Baye Fall yi kon loolu day ñaar yi nga xamante ne ni daanaka mënut a ñàkk ci yoonu murid ndax Serigne bi daa waxoon ne sama doom yi sama jumaa ji sama xasida yi te bëgg yaakaar naa ne fi mu nekk nii doom yi moom gisatuñ leen kon jumaa ji moo fi des ak xasida yi kon yaakaar naa ne sunu dëggub liggéey dañ koy jooyal jëmale ko ci xasida yi alhamdulilah nag bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñu ci soññ saa ci nekk du ñu ci ñaax ba tax at mu nekk dina taxawal bis boo xamante ni bisu xasida lañ ko tuddee waaye ànd ko ñi nga xamante ni ñoo di Baye Fall yi ñu yendoo ko ci jumaa ji di sikkar du tudd yàlla ak di jàng xasida yi bu wér loolu nag daayira ndawi Serigne Saliou taxawaay biñ ci am mooy comme niñ ko baaxoo di waxee rek ñun dañoo jaante ne yoonu murit dañ ciy marqué suñu apprenti mooy lépp loo xamante ne nii ndigal la lu jóge ci ki fi nekk Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha ñun duñ ci xaar kenn kuñ ci soññ waaye dañ ciy jóg def ci lu ñu man ak lu ñu mënul ndax bis bu njëkk ba fii la ñuy yendu fii ngi ñu fekk nii fi la ñuy yendu def fi ay xéewal yendu fi ànd ko ak Baye Fall yi ba ngoon jot ñu dellu tey jii tamit mën naa ne depuis 3 jours ñu ngi ci liggéey boobu ñu ngi ci jumaa ji nekk ci installation yi ba tey jii gis ngeen mobilisation bi nga xamante ne nii bu am solo bi ñu fi def bi ñu xëyee li ñu njëkk a def mais comme Serigne bi dafa xaajale bés bi na lenn li jox naa ko Baye Fall yi lenn li journée xasida la muy 8h ba 10h Baye Fall yi ak moom li def ci journée bi jànkatu xasaay ak jànkatu alxuraan yi bi ñu xëyee li ñu njëkk a def bi ndëkk yi pare bi Baye Fall yi pare ci sikkar si ñu yenu bool yi ànd ak ñoom dundandoog ñoom sikkar si jox leen xéewal yi ñu xéewlu jox leen ay xéewal yi tuwaarkal la jox leen ndox mu sedd ñu naan dellu sowaat nag taal añ yi fas yéene ñi nga xamante ne nii ñoo des ci liggéey bi muy jàngkatu xasida ak alxuraan yi bu añ bi noppee ñu yenuwaat ko def ko ni ñu ko defe woon ci Baye Fall yi ànd koog ñoom ba mu mat sëkk ndaxte nag dañu faral di wax ne nit ku nekk dafa am fu muy jàppee ñii dooley poos la ñu am ñii am xel la ñu am ñii tamit man jàng rek la ñu man léegi nag kenn ku ci nekk fa nga nekk sa morom da lay nekkal ci beneen côté bi ñee ñoo nga toog fee di jàng xasida waaye ñun ñu ngi leen di waajal xéewal yi nga xamante nag buñu jàngee xasida ba pare ñu jox leen nag ñu dundal seen i ginnaaw bi ñu dundalee ruu yi ba pare ñu dundal yaram yi nag bu baax a baax ci xéewal yi nga xamante ne nii moom lañ leen fasee yóbbul muy daara ndawi Serigne Saliou jëf bu àndul ak i caaxaan chaque année nag première édition boo ko sëñ bi njëkkee woote ba nii may àddoog ak yow amul benn édition boo xamante ne ni jaar na fi te ndawi Serigne Saliou amu ci taxawaay bu am solo bi nga xamante moom la ci amal tey jii nii ak bépp ndigal bu mu mën di doon rek ci yoonu murid itam taxawaay bu mel ni rek lañu ci am ndaxte Serigne Saliou ndawam wurul yaafus wurul taxawaalu wuru doon ragal wuru doon ab jaayir waaye wuru doon koo xamante dañ ko yóbbaale ci lenn ne dañoo bëgg mbir mu nekk bu ñëwee dañuy yóbbaale jaamu yàlla yi di yóbbaale murid sëñ Bamba yi ku amul loo lekk ñu jox la nga lekk ku amul loo naan nga jox lu naan ku amul foo toog ñu jox la nga toog ñu dul ci xasida sëñ Tuubaa loolu mooy suñu taxawaay ci bis bépp édition boo xam ne si woote nañ ko ndawi Serigne Saliou ñu si taxawaay bi nga xam ne si moom la ko Serigne bi bëgg Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye képp koo xam ne si wax ngay organisation bala nga wax organisation da nga wax communication nga bokk ci cellule de commission de communication Serigne bi woote bis bu toll nii yéen ngeen doon ndawi Serigne Saliou woote bi nga xam ne si doon ngeen ko amal ci ndawi Serigne Saliou ak teewaay bi ni leen wuyu see noo ko gisee. waaw ndawi Serigne Saliou yoonu murid la
genn kàddu la bu jëriñ bi waxee amul xalaat amuñu xalaat amul ki waroon naa wax lii ki warutoon a def lii lu tax lii genn kàddu la ñuy déglu muy kàddu jëwriñ bu jëwriñ ne lii la Cheikh Amadou Mountakha bu waxee amul kenn amul luñ ciy teg kon mbooloo mu ànd la dëggal dëggu jubal waaw ñun suñu slogan mooy ànd jëf ju àndul ak i caaxaan ki nga xamante ni moom la ñu wóolu ba teg ko suñu kanam muy jëwriñ Moussa ñu ngi koy siyaar baax a baax ak jëwriñ sama loolu baara ñoom buñ xësee yëkkati seen kàddu ne lii la loolu la amul kenn koo xamante ni da ngay dellu ci kenn ci mbooloo mi wala ngay jaar rek gauche wala ngay jaar du droite foofu rek lañ ko teg ñun foofu rek lañ nekk. macha allah kon sa kàddu gu mujj li ngay tàggatoo ak waa commission de communication ti ndawi Serigne Saliou yan kàddu nga leen mën a dolli. waaw li ma ci dolli rek mooy di santaat yàlla suñu borom moom mi ñu def ñu nu mel ndax du ak njàmbaar yàlla suñu borom mooy soob mu jël nit ki def ko ni ko soob kon dañuy sant yàlla suñu borom bi mu ñu jëlee def ñu ay ndawi Serigne Saliou ndax tey jii nii lépp lu ñu mënoon a doon ci àdduna nekk gii ñu nekk ndawi Serigne Saliou moo nu gënal ndax lu nu mën a am ci àdduna Serigne Saliou nu ko gënal te Serigne Saliou rek la ñu bëgg kon dañuy alhamdulilahi rabbil alamin dañuy santaat yàlla suñu borom baax a baax di leen wax ñun gën a takkuwaat gën a góorgóorluwaat xam ne ndawi Serigne Saliou lii ab tëñ la rek yan bi ñëwagul li ñuy xaar moo ëpp lii fop te ku fi teewan déwén daaw tey fi ren xam nga ne yokkute am na bu baax a baax te yokkute googu noonu ca kaw ci kanam rek la jëm ndax Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ku ko am nag yaay fexee wekk sa tànki ginnaaw yoo te wekk ca kanam dawi Serigne Saliou nag xaarewut soñña nag dinañ ko def waaye taxawut di xaare ku dem ñu dem jërëjëf Serigne bi kàddu yi am na solo loolu lépp loo wax ci communication. ñu ngi leen di siyaaraat bu baax di leen jox seen àgguwaay ci Serigne bi waaw daanaka wax ji nag tey daa jarul muy bëri ndax dañ cee nekk ak suñu jëriñ muy Serigne Ablaye Fall di jëriñ ci cuisine bi waaw di jàmbaar lool di taxawu liggéey bi daanaka mën nañ ni lu fi baax moom ak gaa yi topp ci ginnaawam ñoo ko baaxal tey moom dañ koo bëgg a bàyyi ak kàddu gi rek waaw moom mu yëkkati ci ay kàddu incha allah. jërëjëf sang bi kon dañ lay jox kàddu gi nga xam ne si moom la Baye Fall waroon a yëkkati te bokk ci organisation te képp koo xam ne si woote nga communication comme ni ñu ko waxee ci kàddu gi ndawi Serigne Saliou lépp loo gis mu dox organisation moo ko doxal gan kàddu ngay mën a yëkkati ba. waaw di wax asalaamaaleykum waa daara ndawi Serigne Saliou ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di gën a am kontante ak mbégte ci teewal ci liggéeyu daara ndawi Serigne Saliou di santat Serigne Saliou di sant Serigne Saliou di santati Serigne Saliou di sant yàlla sama borom subhanahu wa taala mi ñu may kattan ak gudd fan ak wér ban man ko fekkee ban mën a am tamit kattan gu ñu taxawalee liggéeyal ndawi Serigne Saliou di wax nag ci turu daara ndawi Serigne Saliou di sant tamit jëwriñ yi bu baax a baax comme li suñ jëwriñ Touba Sarr wax léegi rek daara ndawi Serigne Saliou moom benn ponk la ñuy doxee amul kii amul kaa ni ndigal li jógee Serigne Mountakha Bassirou di wàcc ci bépp xalifa général di wàcc ci bépp taalibe ñu koy jëfe ñun suñuy jëwriñ bu ñu xasee wax rek ñun jëmmi Serigne bi la ñuy gis si ñoom ndax taxawaayu Serigne bi lañ taxaw si ñun kon di sant yàlla bu baax a baax. jërëjëf sëñ Ablaye organisation bi ngeen gis mbooloo mi comme ni ko jëwriñ bi waxee sànq nii suba ba léegi waaye depuis ndigal li jóge ci sëriñ bi ba léegi yéen a ngi ci taxaw di ko waajal ba tey ngeen agsi si ak mbooloo mi leen wuysee préparation organisation depuis ba léegi ci lu ngeen ci toll ci biir waañ bi. waaw di wax ni liggéey ndawi Serigne Saliou nag ku xool mbooloo mi xam ni liggéey bi chaque jour rek lu muy gën di dem rek di gën di yokk mbooloo mi tamit di gën di bari ñun nag li ñu baaxoo ci ndawi Serigne Saliou liñ ci xam mooy togg berne bépp jullit ak bépp mbokku taalibe boo xam ci ñëw nga ci liggéeyu Serigne Saliou bi lépp luñ togg ak bépp xéewal bu fi nekk rek ñu génne ko bokk ko ak ñoom ci jëmbi Serigne bi rek ci wax ni ndawi Serigne Saliou nag ku xool waañ bi xam ni du waañ bu ndaw da waañ bi boo xoolee tàmbaliment ba à la fin biñ fi dipp ñu fi ñëw ba tey liñ fi financé si ay kenn ku nekk xam na ni mu toll ndax añ yi ñi ngi ci reer yi ñi ngi ci ndékki ba ci sikkar su Baye Fall si am nañ ci taxawaay bu am solo ndax togg nañ suñu berne fekk leen fa ni samfaale bokk ko ak ñoom da buñ jugee foofu añ yi léegi mu noppi incha allahu rabbi den demaat tamit ci jumaa ji fi mu toog di jàng xasida Serigne Bamba yi ci murti Serigne Bamba yi yu toggaat xéewal yi yóbbu war ko si ñoom séddale ko bépp xéewal bu fi nekk ak bépp berne bu fi nekk rek incha allahu rabbi bépp doomu aadama fu mu nekk ci biir jumaa yi dinañ ko yóbbu incha allahu rabbi.
jërëjëf sëñ Abdoulaye kon ñu wàccande kàddu gi foofu di la wax ne yan kàddu nga mën a tàggoo ak ñi nga xam ne si ñoom nga bokkal commission d'organisation ndawi Serigne Saliou. waaw damay wax rek ni ñun dañuy doog a tàmbali ku xoom liggéey ndawi Serigne Saliou ni muy doxee ak ni ñu suñ borom dogalalee liggéey bi di ko màggee dañuy doog a tàmbali dafa guñ jara ñun nag ci wàllum berne moom suñ sañoon chaque jour rek dañuy def ni comme Cheikh Amdi Khady Fall ni muy def chaque jour togg ay ginaar ay gileem ay mis teg ci conteneur yi jébbal ko sëriñ bi di wax tamit waa cuisine bi nekk ci commission cuisine bi yëpp di wax ne fii lu fi baax rek ñoom la ndax li suñu Cheikh Fall Mbawar di wax rek ni benn loxo du tàcc kon lu am lu ne rek mbooloo la. la ilaha illallah muhammad rasulullah sant yàlla mi nga xam moo ñu boole fii ndax kii di Cheikh Ibra ak kii di Serigne Touba bët la ak li ciy ñuul kafe la ak furit mi à chaque fois Cheikh Ibra mooy gën a suufe ba boo xoolee fii ñu leen denc descente la fi sëñ bi ne fi tool moo gën a kawe fii ndax moo ko ñaanoon bant bi nga am mi ko fi defoon 1925 ba 26 27 sëñ bi dem 30 moom mu dem ñu rawante 3 ans fi ñu toll dafa descente sëñ Daam Abdourahmane loolu la àndal mooy bant bii ci biir jumaa yi càllaleem nag dafa riis moom Cheikh Ibra ndax njoogu ma njambal diwaan Fall mi fi nekkoon nga xam ne moo dëkkoon a jigéen bu ñuy wax wal mi doonoon ab seex walit di beneen seex ba walit moo dem gànnaar am fa ay sërif wal mi moom mi ak njoogu ma njambal ñoo jur laman dëcc fa njoogu laman dëcc fa njoogu moom lañ jox soxna Ngóone mu am ci moom Amari Ngóone Sabal Kayor Amari Ngóone Sabal Kayor nag moo jur yu ko tàkko ba bugaan tàkko ak Masamba tàkko ak xuraja moomee moo jur daaw démba xuraja kuli ak biram baaba xuraja kuli ñooñu maam Serigne Fall ñoo jooy tubaab bi gore gi fi Ndakaaru daaw démba xuraja kuli ak biram baaba xuraja kuli moomee ñoom ñoo jur Ndang Maysina ak Yaxa Maysina Ndang Maysina moo jur Amari Seck Ndak ci Ceneba Yaxa Maysina moo jur maam Amadou Rokhaya Fall maam Amadou Rokhaya Fall dem néegi njare jël fa ndey Seynabou Ndiaye am ci maam Serigne Fall maam Saliou Fall soxna Rokhaya Fall mën naa ni moom lañ am ci jigéen ak soxna Assou Diop ñu bokk ndey ca bokk ñu baay ba seen way jur wàññeekoo ci lañ ko jël jox ko góor gi Issa Alima Diop ci Njóobanik Belal moom ci moom soxna Assou Diop ñu bokk ndey ca bokk ñu baay soxna Assou Diop moomee moom lañ jox sëñ Daaru Assane Ndiaye moom ci moom soxna mu am ci moom sëñ Abdou Khadir Ndiaye soxna Boussa Ndiaye moom lañ jël jox ko sëñ Balla Coro moom ci moom sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal ak sëñ Abdou Mbar sëriñ bi ne ko sawaali jeex na ci lañ koy yeew jox ko sëñ Mortala moom ci moom sëñ Sidi Alxuraan ak sëriñ Yabal Fall kon Cheikh Ibra mën naa ni càllaleem dafa riis bu dee woon ak moom ak kenn du xam Serigne Touba Maam Moussa Ka daf ko wax ni ko yaa woon a ngir mi niy doxe yaa xam Serigne bi yaa xereñ daawoo weranteekul Serigne ba jabi yaay bari njariñ waane yàgg ngaa naxe am ngay ngërëm ba am dërëm fop say dërëm jëndal ngërëm loo ma sa am tàbbal këram ay junni daal nga daan joxe nga at yeey gëléem ñuy safi ngóob di safi koom soldaar sa yaa joxe sa doom fàjjalu Fall am nag texe sa ndaw da daan dem ba gabang di yóbbu ay saaku yu rang di war ca gaale yori bang doo dee ci lëf ba muy maxe moo tax nga mel ni ak saxaar ku nar a demi na fa jaar ku ñaani paas na seeti gaar bu mu nekk banaa ndaka pexe bàyyi saxaar waaye doomay wata kuy xam ne yàlla du fi të ku ji andaar bari mata jël ci taw bii bax baxi jaaraama ndey Seynabou Ndiaye la soxna jaara yor di jaay yaa ko musal waa njara Ndiaye saw ngaa ñi rot na yaa texe diggante njukkee jamatil dan daan dajee naani biteel yaa tax ñu jébul ca teel Fall njëga yaare yi pexe Cheikh Ibra buñ ko toppee du jeex ndax moo wane Serigne Touba yonente bi mu fi nekkee ak sahaaba yi ni sahaaba yi waxe woon ñu toppe ko Serigne Touba ñu toppe ko yonente bi Cheikh Ibra bi mu ñëwee loolu la feeñalaat ci Serigne Touba bi mu gisante Serigne Touba yére yu weex tàll la sol fii ci ngi gis Bamba 1883 at mi sëñ Massamba juddoo nga xam ne moo yoonu murit ñoo maase dañoo wax ba jóg taxaw waxaat ba toog Cheikh Ibra xam ni wax ji yére yii liggéeyu ko ndax dafa weex moo tax mu cuub ko bu ñuul ba muy sol polman kon mën na ni polman xewut moom moo fi njëkk a sol polman moo wax sëñ Touba waxi gor ni ko naay soq tey roota ko wal booleeg liggéey di ko joxe lu Bamba wax mu daal di naaw fóoram jiree ja sant saaw Maam Mor Saaw ci caaween naan ko da ngay deltu ginnaaw jàngil murit du pexe mboolem murit di ko soow mu mel ni dox bu ma tëyee ba mujj far ñëpp ñu siiw melam mu far di ko doxe fi ñu toll mënoo doon murit wala nga nekk ab jullit ca laaloo ci daray Cheikh Ibra mbaxtu yi ñuy sol kuris yi ñuy sol jalamaande yi ñuy sol palmaan yi ñuy sol daal di kar baje xarsaan yi ak xarfen yi yëpp bagage yi Cheikh Ibra la kon Cheikh Ibra yàlla nañ ko yàlla fayal waaye nag kii da di daj guppa di maqaamal ki mooy maqaal kabir mooy sees bu mag bi muy Serigne Touba nee na min ni ilay xidmatun xat lazama rawdatu ilal xiyaami xusima ndax Cheikh Ibra bi mu ñëwee dafa fekk Serigne Touba feeñ ci askan woo xam ne kenn bëggu caa bokk ndax dañoo lewet Cheikh Ibra fees ci dameel ga war a toog fala buur mu ni ñii war a fi toog fala buur naa leen oyo falal ba ñu liggéeyal askan wi nga xam ne kenn bëggu ca moo tax fi ñu toll koo gis mu liggéeyal mbàkke yi rek xamal ni ab dammeel la woon boo xam ne dafa fees dellu war a da fala buur ndax seen yax bu rëy ci yax bu rëy la bokk mais Cheikh Ibra moo leen wàññi ba ñuy liggéeyal Serigne Touba mi nga xam ne dafa lewet moo tax rakam ju baax da sëñ Cheikh Coro ni ko wax wa salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaaxan bi ma imanihi nasaja saakaxtafa muktafa hatta ka annahuma law la nubuwatu sa faw saani xat nasaja kon daal yal na ko suñu borom fayal
sëriñ ba jaxata dañu ko reeloo nga bégloo nga reeloo nga merloo nga bégloo jàqloo toroxal tereel bonal woyofal diisal sa ndab li du ndab bul sukkandikoo ci kenn nekk jëfam ba jëfoo baala ku nekk ak jëfam jëf nag sa jëf dajale bul soxla woo lëf ci dunya lu dul jëf yiw ku nekk day mujj wéet ak ay jëfam ci paxam man sant naa waaye mboolem jëf ju dul sama jëf yëg naa ni pakk la boobee pakk nag du ma fel bul gestu kenn dawal bul diglu kenn jëfal ku dee ñu fab suuli fee jël si ni wax ak ñi fi des wóolëre nag mët la fasa koo xam ne kii góréwul adduna mi góréwul ngir ñëpp lay xalawar Firdawsi moo dàq adduna fopp ngir Firdawsi kenn du fa jóg adduna kenn du fi des adduna day mbasakay tas yaakaar a koy waru nit mag ak ndaw koo fi gis du ñaa ngi koy nëga bis yàlla na Serigne Touba fal ci barke xasida yi barke alxuraanu karim barke Serigne Touba bëgg ni bu Serigne bi fay di la fay déedéet képp ku jëful rek jàppal ni bu Serigne bi fay ñëy jëf lay fay duñu fay wax bàyyi jëf na ko ñëpp bàyyi xel ak képp ku yaakaar Cheikh Rafal nag nañu xam ne ñun daal santaat nañu Cheikh Rafal ci lii nga xamante ni moom la ñu jagleel muy baatub laa ilaha illallah ba fun ko yëkkatee seen xel ne ci Baay Faal gi di santaat sunu sëriñ Cheikh Moussa Fall mu sëñ Modou Aminta di ñaanal sëñ Fallu mu sëñ Modou Aminta sama borom yàggal leen fi di ñaanal Cheikh Mountakha xalifa bi di ñaanal sëriñ Cheikh Amdi Modou Mbenn sama borom yàggal fi ñëpp wéral ñëpp di leen tuubal tamit bu baax a baax di leen siyaar yéen ñi nga xam ne yéen a yor télé bi di leen ñaanal sama borom def ko mu nekk télé yu mag a mag a mag ci barki maam Cheikh Rafal te lépp a mën a ne yàlla na sama borom faj aajo yëpp di ñaan nag tabaski gii ñu jublu yàlla na sama borom def ci poos yi dara defal nu dooley poos dooley ndigg ci barki maam Cheikh Rafal jërëjëf wasalaam ñu ngi tuub bu baax a baax jaajëf. tubaarkàlla xanaa santaat maam Cheikh Ibra waaye tamit di njukkal Cheikh Mountakha ndax lii dañ si am mbégte lool ndax day naatalaat turu yàlla waaye tamit day tax ñu gën a joxaat Baye Fall yi seen wàccuwaay te xam ne ñun kat ay fàggatee fi sëriñ bi lan ay jumtukaayu sëriñ bi lan sunu taxawaay si yoon wi mooy sëñ bi nee na rek la ñuy déglu kon sëriñ bi bu ñu woowee si ndigal dañ koy wuy si rawatina turu yàlla ndax awaadaamu shukrullahi woo ak bëro ba suñu borom di xar suñu gémmiñ turu yàlla moo taxoon kon dañ si am mbégte bu baax a baax waaye tamit di santaat ba lay sa bëri seen Mbàkke maaram seen Muntaxa suñu borom bàyyil ko fi yàggal ko wéral ko si doole maam Cheikh Ibra suñu xol seet na lool waaye tamit di leen santaat yéen ñi nga xam ne yéenay jàllale mbirum sëriñ bi di ñaan seeni mbir yàlla na jàll ba faaw si doole maam Cheikh Ibra ñu leen di dégg fu ne suñu xol sedd na ci Cheikh mo waay biñ ci war a taxaw te lii kat bisub jëriñu la bisub jaayante la mboolem lu waay am na ko ci xëpp te xam ni sëriñ bi yor nag fay waaw te tamit ku ko lebal ker mu fay la guddi sëriñ bi mooy doxee noonu maa ngi sant di santaat mbokki taalibe yi ñëpp di ñaan sëriñ bi yàlla nañu yàgg a woo ñu koy yàgg wuy si wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf. ak mboolem njabootu sëriñ bi ñaan mboolem ku fi teew tawat joo fi indi yàlla ko suñu borom saafara jafe-jafe joo fi indi yàlla ko suñu borom saafara parce que alxuraan di ñaan suñu borom defal jàmm ci réew mi ak réew yëpp réew yi ci àdduna bi yëpp suñu borom defal leen tawfeex barke alxuraan sant nañ bu baax suñu xel dal la tamit ndax ku am ne ku mel ni Cheikh Mouhamadul Mountakha wallahi sam xel war naa dal ndax boo xoolee bis bi ni mu yokkee ak mbooloo bi ma ñëwee dama jaaxle wallahi comme Magalu Touba kon lim ci ñaan muy li mu wax ñu fas ko ci waaw ñu ñëw muy ñaan suñu borom defal ni màggal gi ñu màggalee ko jàmm tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim yeggee ci alhamdulillah yàlla nañ ci yeggee noonu suñu borom def màggal gi taw feexe lool yokk lool barke alquran barke dégg nañ suñu ko loxeet bi man ceer la caam jàngal ko alquran bu baax إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم جماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع